Bon, oui, wa Sénégal, oui, dañuy wéranté. Fabregas, fan de judo, ben joueur, ancien joueur, bon fontené. Mom Espagne la nek, fan de judo. Oui, mané won fawma léral ci. Fawma léral ci. Buñ défé enquête. Oui, Fabregas, mi ngi judo. Touba. Oui, yayam, ya Binta Sarr la tudu, Fabregas. Oui, da doon taxan ginaaw lañ la dékkone. Légui yayam buñ ko ombé bay dem magal Touba ci la umbe bi 10 mu waccu Touba gas. Oui, yaaji waccu Touba gas affaire bu metti fa la judo bébé bi gën rek ñu né nan lañ ko tuddé, ñu né nañ ko tuddé Fabregas. Motax mu sante gas quoi, Touba gas la Fabregas judo. Oui. Papa am ngor sal la tudu. Fabregas normalement sal la waron sante mais ñu judo Touba gas motax ñu né Touba gas. Motax ñu né Fabregas. Ñu dem ci football bi waram football. Ñu ñëw ci football bi. Sama gennu sinois bi sonon nama. Ya taw. Joueur yi ko ci gis bol bu ndaw la yor fi la koy bokk di football ci football ba ci kanam mu lek arbitre bi mom banala yennu waaw championnat éthiopie ya taw ni banata sa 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 championnat éthiopie ya taw sama gelu sinois bi momo sonon quoi.